xaw a ñàkk solo grammaire donc ay masque lay jàngale waaye moom nax woom bokk naxoy kat bi nax moom day bëgg loo yéen bi dëkk ci ab naaw ci ab grammaire la xam sa war loolu li ñu yéene ab naxaw rek yéen da ci dëkk kon loolu ko koy bind kon comme ko toll kan kawe na loolu waaye arut nga xam ne ni ñu peesee xam ne misaan ci xam ne lay jàngale waaye moom waaye arut dam day bëgg loo yéen bi commencé kon loolu lu kawe la ah xaamiduna ali taslim al badia yasuru xatti bi anwaahil badi maanaam moom dafa maanaam ni may safan nun maanaam ci xas yi ni muy bindee daa lim yénte bi xam yénte bi nga xam ne mooy ngeen di bindee suñ bi di ko liggéeyal ni mu koy liggéeyee ni muy ni muy maanaam taxakumee ci langue arab loolu da koy yéen da koy yéen ak li mu wax ne yasuru afdalal wara jinaas yi moom jinaasam da koy bégloo xam buy jinaas bu naan yaqini yénte bi na ngay dëkk di reetaan ak nga xam ne yaqini jinaas tàmm googu mu def loolu da bégloo yénte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne loolu bilaa taxarruin na wala abdinas loolu mooy ci am waaye ak wor du ci am wax suñu borom léeg-léeg mu def ñu may dara fekk da laa wor waaye moom nag du ko jey daf koy maanaam nu mu koy waxee noonu la demee ci moom sam xam ne ne ci an Bamba amul morom moo tax ci liggéey léppru xëy na alim mi na xalam yi xalimaam day jubloo yénte bi sallallahu alayhi wa sallam ali tasema musil alam ba bànk léppru xatti fii kulli sana wa xayrihi min xidmati mustaxsana moom mbindam day dégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ida katabtu farraxal muzammil bu ma bindee rek yonent bi day dëkk wan xaada bi ridwanuhu muqaddam waaye ay ngërëm moom daal di ñëw waaye ak li mu suñ boo xam ne udhiktu rabbi rasulallah loolu lu yéeme la ngay tasawur maanaam suñu borom di reetaan ngir maanaam ab mbindeef moo xam ne moo ko dégloo ci suuf fii nii loolu lu rëy la nga xam malaaka yi di gis suñu borom di reetaan di gis ne am na ku ko tagg ci suuf tagg woo xam ne ñoom malaaka yi maam lot nañ xam luy reetaan na suñu borom moom loolu lu kawe la xam nañ udhiku rabbi rasulallah bi xatti al mufti aduwallah ak idam tadaxtu xaala xul wa atif bu nga tagg rek boo tàmbalee daan ne suñu mbir yénte bi danaa ko bul bàyyi de na gudd na nga def istinaaf wala bul def ijaab ndax yow say tagg damay dégloo damay neex moo tax kon da nga def istinaaf waaye bul def ijaab kon bu tàmbalee rek ne yénte bi loolu la koy wax xasidati saqat xasaid al kiram samay xasida kawe na xasaid al kiram loolu nag al kiram nit ki martaba bi muy jaar ci soobu ba àgg ci nit ki martaba bi muy jaar ba àgg ci xasaid al kiram loolu lu kawe la bay amaa dara dee suñu borom ba nit di ñëwaat di ko kawe ca loola loolu tamit buñ ko tasawuree buñ ko xoolee fa mu jaar rek ba egsi day nekk lu day nekk maam lu yéeme yéen kitaabati li dil war a ahab min xat xayri walam yuxib wali man yuxib maanaam jëmmi am mbindam moo gën a sopp ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam kitaabati naabat xanil nawaasib walaysa badri abadan bi aqal maanaam nga xam ne jëmmi am mbindam day wut naa fi la nga xam boo jàng xasida mën naa wut ci yow mboolem yi nga xam warul la woon nga nar koo def ci diine boo jàng xasida yi da koy wecc ak lim ay mbindam tamit bokk na ci kawewaay mbindam mooy moom am na yu mu bind yoo xam ne mbindeef am na yu mu bind yoo xam ne suñu borom danaa ko lii mbindeef waruñu ko gis maanaam lii ëpp na daa kawe mbindeef yi waruñu ko gis loolu ci jotaawu sukur wax na ne wa naajaytullaha tabaraka wa taala fi tilka sinina li ma wax ne adxaka rabbi rasulallahi bi xatti maanaam suñu borom ci boppam moo reetaan loo yénte bi ci sama mbind loolu lu gën a kaweete la nga xam ne yénte bi day mel ne benn islam boo xam ne am na suñu def loo xam ne daana rafetlu te yénte bi maanaam waru cee reetaan loolu jar naa reetaan suñu borom nag daa ci lépp ci daal ne ko reetaanal ci loolu suñu bi ndax jar naa reetaan day mar ko reetaan di ko reetaan loolu lu ci naan ci waaye li mu wax ne comme mbind yoo xam ne buñ ko taarifee ba noppi suñu borom dana ko lii mbindeef waruñu ko gis dañ ko war a denc nga xam ne suñu bi boo seetlee li ñu gis maanaam moo gën a néew waaye li mu liggéey ci géej gi bari na yoo xam ne moom digganteem boromam ak yénte bi keneen gis ndax loolu maanaam ñun agguñ ci daraja war ko gis maanaam comme mbind ma dañoo kawe daal waaye comme al uluhiyya ak an nubuwwa maanaam comme man ngay am man ko gis loo tax moo suñu bi wax ne naajaytullah tabaraka wa taala fii tilka sinina lima katabtu lam yajuz wala yajuzu ibrazuha nga xam dëgg lu mu feeñee ko di kaw ne asraaru ilahiyya
dafa nekk ay asrar ilahiyya suñu borom fekkee suñu borom la laa yezal ba léegi ba léegi ma nga fa parce que ma nga fa suñu borom ba ni ñuy waxee yow ma nga suñu borom moo ko téye bëggul kenn gis wala daa man xiilat fii waaye tamit ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ci moom la ko wax loolu li mu wax ne rafaqtu fii xidmati waaye nag ngay yéemu mooy nag rafaqtu fii xidmati tawfiiqa xaaliqina sama liggéey bii dama ci am tawfiiq suñu borom loolu moom képp koo xam ne am nga ak setantal tuuti man ngaa xam am nañu tawfiiq ndax maanaam nekk ca situation yoo xam ne yu métti la ci géej ga foofu nga xam ne suñu dara waru ko woon sedd bi ak tàngoor yi nga fay nekk maanaam yow di talaway waxuñu nga dangay talamaa def ay jinaar sax dégg nga di kat ay jinaar sax ku fa nekkoon di bind tamit moom booy bind moom da ngay bind maanaam loolu ñaanee ba mu jógee fa ngay ji waaye comme nekk fa maanaam dinaan da ngay jinaar sax dégg nga di sariya def mu xaabalaat loolu moom xam nga ne maanaam tawfiq suñu borom feeñ na ci waaye ak njàmbaar dëgg tamit mi ngi ci xam naa waaw kon waajaxa ni te yi di jil xay si moom nee na bii bind Jibril moo koy dëgg rek ku ne xam ne Xasan ibnu Saabit sax na ci histoire ne li mu daan wax ci way li yéen Jibril la ko daan dëgg rek moom tamit nee na jil xay sum mooy fas li nga xam ne Jibril moom lay faral di wax mooy jil xay sum borom fas wala mooy Jibril da koy dëgg rek waxtu jihaad yi ba muy jihaad waxat la bi luzul xam nañ ne luzul maa rayal jam tam bokk na ci li ñu ko may ci bi gis nga dina rajaf dañaa mooy mbaamu waykat bi waaye ba mu def bu sëriñ ndax suñu rajo ni muy rajo see moom bokk rek rajo si jaaj ndax rajo boo xam ne luzuma la yosam mooy béy doo noonu ñu daanoo noonu nga xam ne loolu moo ko waral ci boppam te loolu ci yëpp la koy def loolu maanaam suñu borom daf koo may ci ginnaaw géej gi la ko may nasaxalillahu lisaan al arabi suñu borom moo ko noccil jëmmi lisaan am na foo xam ne nuur lisaan al arab nga xam ne kon day mel ne lépp loo xam ne cee nuur taq wala baat boo xam ne sax sellut suñu borom way génn ci ak bindam baat boobu waaye waxin boo xam ne jaarul yoon kon nasaxa lillahu lisaan al arabi waxaadahu linnabi al arabi laqanani llahu fa talaqee aadam min rabbi kalimaat suñu borom moom bu dee talaqi moom di nga xam tey doo fàtte tey doo jum moo tax maa lam antu mos ta jublu maalam li fi maa mos ta jublu amul njëriñ waaye tamit suñ bi maanaam mos ta fàtte mos ta jum ci sanla moom ngay waxee ci bay doo nga xam moom mos ta jëm ci lu amul njëriñ loolu moo gën a kaay mën lam antu maalam li fi def la amul njëriñ suuf moom lañ ko wax waaye ne mos koo jublu sax waaw ndax ne laqanani llahu lisaan al arabi suñu borom moo ko sax jëmmi laak arab nga xam moom buy wax képp koo xam am nga affaire nan dal da ngay gis ne ni muy waxee kiimaan ba daa xidmatin lil haatimi al arabi mallakani rabbi lisaan al arabi waxaadahu liya nabi al arabi ilayya wajjaha lisaan al arabi wa xidmati lahu ajallu al qurabi yaqi xilaani xata wa sahra suñu borom bi bindi moom sëriñ bi suñu borom moo di bëgg mu juum waaw mënta juum maanaam am minute suñu daa ba gisee li maanaam juum te yow la wala fekk na nga ko gisee am na ko doon wax ne asir maan adraj na asir wadan na hida an hunaak asir naan kii li mu def fii maa waru ko def jàpp na ñaar asir yi ñoo bokk te fekk foofu asir bu njëkk bi li ci dox li ci dox di fi maanaam firisigné kuñ jàpp maanaam ginnaaw sàmm bu rafet moo am foofu waaye ñàkk jàngam ñàkk xamam dara moo tax maa mu ko allahu mawjudun bi ghayri mawjud tey ni mawjudu kulli ma allahu mawjudun allahu waajidun dañu ko jàng balaa ko doo ci am problème lépp moom tamit noonu la demee ci nawal naxaw lépp lu ñu def benn sax xam-xam ak way ñàkk fa àgg waaye li mu def rek am na wéeru waay ndax moom nee na yaqi xilaanil xata wa sahwa baaxin waqal ida wa lahwa ak li ñuy wax ne sëriñ bi li mu bindoon ci jay sos maanaam ci 1313 am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne sëriñ bi dañ ko daa wax ne nanguwuñ ko woon déedéet nangu nañ ko de waaye dañ ko yeexawaan maanaam yi waane maanaam nangu nañ loolu béy bi ñu bëgg indi yoo ko leeral li mu ko wax ne ko xabilta lii min asasin li bay sasin mu nabbihan fii taaka xaama la sasin nga xam yëpp kon suñu borom nangol na ko li mu wax ne nangol nga ma ci asas 1301 dégg nga 1302 ba ci 1302 waaye tamit ci dégg nga ba ci 1330 kon lépp diggante boobu kon lépp ko nangu na ko waaye xëy na ci ñàkk gëstu léeg-léeg ñuy dégg ñu ne suñ bi nangu ko maa suñu borom da ko nangu kay nangu na ko waaye daa yoo xam ne gis man da ko yiwaane suñu borom nangu waaye ginnaaw bi gis na ne suñu borom nangu na ko ndax moom suñu El Hadj Mbacke bi faral di firi béy di suñ bi fianl amari bu ne da koy yóbbu fianl maaki ndax moom daa wax ne suñu borom ñaan na ko maa may na ko lépp ba noppi saa bu koy ñaan dara fekk na may na ko ba noppi waaye ñu sam ay teggin di ko ñaan moo tax daanaka saa bu naan wajaxal rek booy firi maanaam man nga wax ne def nga au lieu nga naan yàlla nga def ndax suñu moom ci zahir nekk dafi day dam ñaanal nit suñu borom nangu na comme fianl amari yi daanaka jëriñu koy firee fianl amari waaye mën naa dem fianl maaki ndax suñu borom nangu na lépp loolu dañ koy seen ci ma xawta
maa aliya marra min bala yaa man jamia xidam yi taxabala maa daa far nga xam ne yam fulla maxu moom bokkul ak taxayir nga xam day nekk bis yi waaye comme maxu moom day effacé ba mu set wicc suñu borom daa far ci moom ba mu set wicc lépp lu ñu ci moom balaa yaa man jamia xidam yi taxabala haajat qasaidi qulubal ambiya maanaam jëmmi ay xasidam day yëngal day jeex ci cofeelu ambiya yi maal malaayika ànd ak malaayika yi inda rabbiya bi sama borom haajat qasaidi qulubal xamala lil arsi wa hiya bismu li kamal ay xasidaam day bégloo gaa yu baax ya ca ya nekk ca aras te bégloo gi weesuwul rek mooy day gis dañuy gis rek muy tàbbaale suñu borom di ko teg foo xam ne ñama tegoon nañ ko foo ko fenn moom mu weesu ko loolu rek ma jàpp naa ne mooy indi ihtisaas mooy indi ak li mu wax ne xaabat xulaatee maal xostaadi bu zamani xost bi laa tasal maanaam ay bañan ñi ko bañan seen yaakaar tas na ak ñi ko ñaane woon kañ la loolu bi nga xamee ne xostu maanaam laq na am naa bëgg am naa li ma bëggoon ci ak lam ba amu bi ma jaayante yéen lépp am naa ko te dara la mu foofu dañu ciy déggee ne kon say noonu suñu bi kon jàngal nañu li tax maanaam ñu sooy bañu am li ñu bëgg mooy bu fekkee da ngaa bàyyi ko di jàng xam-xam wala ngay liggéey wala loo bëgg li ñu bëgg mooy nga échec léegi nag kon nay def kon ba xaabat xulaatee am ci yow mooy nga fexe ba réussir atteindre maa lee tax a ji pour xam-xam nga bëgg boo amee xam-xam ba kon say noonu sooy na waaye boo ko amul nag am nañ lañ bëggoon moo tax comme suñu lay jaxat di faral ci wax ci biir suñu mor laa di ko sub digal maanaam comme ne daal jël ci yem ak seen bokk ab def mu ngi koy waxee sa ba mu ak li mu wax ne lii lépp nag am na koo xam ne ci Sénégal bi ci ñenn ñi nga xam ne day am complexe benn na lii mënta nekk ndax comme nit ku ñun ni ñun fu mën a amee lii mu ne yaa man yaral fadla liman taqaddama faqat fada baytun li ba'dil qudama te baydu mooy ak tallu qad yabdu amaamal wadd wala fadlu lay waabi laa li tallu loolu gën na ko fidla waaw ak lu mel ne xadaaniyallaahu lalal jihaadi bi mu ko jëlee suyuufi nixmal haadi bi muy jihaad suñu borom da koo jox loo xam ne moo gën a gàccal ne ay moo ëpp efficacité rek lay tekki ci jaat te mooy inni ujaahid bi loolu moo tudd toqaa ndax su na xam ne nag xam-xam booy gañee nit ki moom gañe nga day sax ba faaw bu dee physiquement moom bokk ba ci gañee nit ki faaw ya day waajaat di jugaat moo tax guerre mondiale première am ñu gañe ñu ñëw gañewaat waaye bu dee xam moom bu ñu la xasee gañe xasul fikki ni bi ñuy defee léegi ñun bu ñu la xasee gañe moom daanaka moom doo jugat moo tax suñu kon xolum loon jëfandikoo waaye bu dee wàllu madde yëpp moom da koo bàyyi da nga ko bàyyi rek nekk ci xam-xam bi di liggéey ba dàq ay noonam ba gañe xasul uluma wa maqamatil kiram bil xatti xaairan bii faaxul manam nga xam ne kon laq na mboolem xam-xam bi nga xam moom da jëfandikoo sa baatu maarif li nga jëfandikoo néew ndax day mel ne al maarifa al aarif billah mooy comme jus yi allamanillahu min al ulum nga xam ne baat boobu lay jëfandikoo wala allamanil alim baatu alim lay jëfandikoo indi baat du wax min maarif waaye ilmu lay jëfandikoo ndax day mel ne ilmu moo gën a am sumuliya ci maarif dañuy al aarif billah dañ ko waaye al aalimu billah day mel ne duñ ko faral di jëfandikoo ndax moom day mel ne ko suñu borom kon ci comme ci martabatu maanaam ilmu ci la ko tëddee maanaam xam-xam nga xam ne moom kat daa xam ne la bépp xam ne mujj moom tëdd te loolu day mel ne ci histoire bi gisuñu feneen ko wax lu mel noonu bara anil quddus min siwaahu suñu borom ci boppam moo ko génne ci leneen li bokkut ak moom nga xam suñu boo àndeeg moom yow da nga ci defaroo wala nga maanaam dañ ci jëm a defaroo ba defaroo wala nga jëm ko yàqe nga yàq waaye suñ bi moom day yàq liggéey suñu bi moom kenn boo kenn wax suñu bi moom li mu liggéey suñu borom moom am min def lott na ci yàq da nga ñëw ke liggéey di ci jariñu wala maa suñu borom tànn la te gott la waaye moom liggéey bi moom kenn mënu ko yàq moo tax daal jërub tiit kon lu mën a xew rek nañu ànd ak dal waaye sëñ bi liggéey na loo xam ne liggéey bi moom suñu borom moo koy protéger xam bu dee ñun ñoo koy aar moom wax dëgg yàlla ku gis mbir yi ni muy doxee di nga xam ne yu bari xam ne la ci rax waaye du ñun dong wala sécurité bi fii nii ñu gis ordre accident bi maanaam bëriwul te maanaam agressé bëriwul wala agressé bi nanga moom yu bëri na léegi nga gis maanaam yu fi am ci yeneen dëkk yi te fii moo gën a ñàkk ma insécurité ma ci la gën a bari waaye fii da ngay gis ne am na la koy aar ci baat yi te loolu wax dëgg yàlla lu wér-wér la kon suñu borom ak li mu wax suñu borom bool na ci waa ahli badar ak li mu wax ne suñu borom maddaliyal baaqi bilantiha baqaahu wasayra zantiha wala zantiha maanaam suñu borom da koo jox ak def waa kay maanaam jox ko maanaam rafaatale ko maanaam ak def nga xam ne dafay def ba faaw loolu nag
daanaka ginnaaw suñu borom ne ñi nga xam ne ñoo faatu ñooy jeexal bu faatu ci yoonu yàlla duñ faatu loolu moom koo xam ne da nga koy wedd da ngaa weddi waxe suñu borom ndax nag amoo nit ñi problème ko waaye yàlla nga am problème kon tey maanaam suñu wax ne fa saw yaalam na doon mamaari bi moo ci am rek boo faatu nga xam ne weddi moom waxee koo xam ne ma ëpp naa wedd saadati katabahal jamilu fii lawhi wa anhu la tamit ma sama taxe suñu borom da ko bind ci baat bu kataba waaw nga xam ne day ne baat bu kataba boobu saa yu ñëwee mi min moo xam ne dafa sax ba faw day sax ba faw waaw kataballaahu suñu borom suñu saa du ko jëfandikoo day mel min moom day waa ne suñu borom dogoon na ci du ci kataba moo gën a maanaam dëgër rasmu moo gën a dëgër baatu xatta waaye kataba moo gën a xóot kataballaahu dama tax suñu borom bu fekkee daa dogoon nga daa ciy addu day jëfandikoo maanaam kataba dégg nga day jëfandikoo baatu kataba moo gën a dëgër moo tax kon suñu bis muy wax loolu suñu borom dafa day jëfandikoo kataba di waa ne mbir mi dem ba ci yàgg ma deñ day sax ba faaw kon li mu wax ne katabal jamilu fii lawhihi wa anhu la tamit maanaam suñu borom moo bind ak texeer ci lawhul mahfuz sayid naa du ko dindi mukk nafal fudula kaz zunubi man qabil xatti na la waxee daa waxeer ya kubil suñu borom ci boppam moo dàq ci moom ay neen ay caaxaan léeg-léeg nit mooy moytu ay neen waaye suñu borom da koy wan ay neen xam nga ay neen boo ko gisee da nga koy moytu moom nag doo gis suñu borom moo ko du wan ay neen moo tax kon ay nen koo yor kon yaa ko yor waaye suñu moom amul dara neen amul dara caaxaan waaye ba bamba maanaam ba xaalis bu weex bokk ci xam nga wurus lu xamaat bokk ci nu ko waxee suñu ma jaar waxee loolu lay teg nafa ma fasidal lisaanil arab yàq yi nag ci langue arabe loolu da koo dàq da koo dindi li xëyri xal bi maa jëm ci li xëyri xal bi xalil nabi arabi wala li xëyri xal bi waaw kay annabi mooy faaxilu maanaam nafa jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo dàq ci moom làkk arab lépp lu ci nekk ci xeetu yàq xeet loo xam ne wari su ko waxee wari su ko taxbiire maanaam suñu borom moo ko yonent bi moo ko bind ci xolam xam buy waxee lu gën a matee ci lay waxee xadamtu bil xatti binaa man jamaxa wa kullu man wala durrin maxa dama mabbu ci sama min la mabbee sama xob maanaam neen ay neen dégg nga te képp te sama kenn mënu maa lor sama lor maanaam far na dañuy gis baaru sëriñ bi da jëfandikoo baaru in jaxal fan jaxal loolu am nañu aw digg maam mooy saa bu naa suñu borom defal na ma nanga fan jaxal maanaam in jaxal googu tëggin boobu mi ngi tekki ne suñu borom lam ko suñu borom lam defal fekk na mu yelloo nga xam ne amul ay bakkar ñeent maanaam in jaxal day wane mu taa waxam googu day wane ne mbir mi suñu borom suñ bi nekkoon na xalban wa xaaliban nekkoon na préparé na def na li mu war a def ba nga xam ne jox ko médaille bi rek moo jël nga xam bu ñëwee ko fan jaal daa am bikkar ñeent doom koo xam ne dama am taxawal ñu suñu borom bëgg am nañu bëgg ci di négocier ay xal ba am nañu war a jaar waaye moom nag day fekk moom noppi na ba nga xam mbir mi day ñëw rek fan jaal immaxa nga xam du am jafe-jafe di jàmm da ngay gis sa gindoo da nga gën a dégg ci sëñ bi ñu ngi koy utiliser da ciy seen bu baax nga xam ne suñu war a jaar bu dee ñaan suñu bi dañuy gis ne moo ci dàq ñaan bu dee ñaan nag mooy may suñu mbir moo dàq mooy ci dàq ñaan bu dee jaamu yàlla nag mooy ko dàq jaamu yàlla tasawuf mooy ki gën a sellal bu dee maanaam ko yërmaane ak lépp loo xam ne day tax ne nit ki am rek côté yëpp jaar na dafaa jaar turti anil akdaari wa shaqa kaw nii ilal jinaani darjafa maanaam liggéey bouclier li nga xam ne moo koy fegal ay nax-nax xëy na xel gi am ci àdduna moom suñ bi loolu rek mën naa teg ak àjjanaan gu mu nekk ndax xel gi am ci ñun dañaan teg yooyu moom nekk ci woon ci yoon wax suñ bi moom dafa njaboote woon julli ñëpp kon jëm nii sëñ bi li nga xam moo koy fexal ak ay nax-nax ak texee di mooy nekk gi muy nekk kuy jëm àjjana ba faaw nekk gi mu nekk àjjana ba faaw loolu kuy yëg maanaam ba àjjana waaw ku fiy nekk kuy yëg ba àjjana maanaam kuy kawe di kawe ba kawe mi tàbb àjjana léegi nag yaquduni bi ruuxi wal jismaan ilal jinaani xaaliqal azmaan maanaam suñu borom moo ko yóbbu ci jëmmi ji ak ruu gi lépp lay boole jàpp ko moom sëriñ bi doo ko àjjana kon loolu ngir gërëm gu mu ko gërëm xubbi lahu wa li rasuli wal kitaab asma umri min adan wa min itab maanaam bëgg gi bëgg yàlla ak yenente bi moo fegal ak dundal ci lor ak yeddaange day mel na kon dañ ci déggee ne kon tubaab bi suñ bi daa am tere sax bala tubaab bi jàppee waaye danaa wax ne ba nga jàppee tubaab ndax moom ginnaaw moom daa demoon ab liggéey bu ñu doon def te liggéey ba maanaam gañan kon dañoo war a bàyyi wax maanaam suñu ba tubaab bi jàppee loolu baat boobu daa amul ay teggin ci diggante ak sëriñ bi ndax ginnaaw moom moo demoon te moo gañe kon dañ ko wax ba nga jàppee tubaab bi dañ ko war a wax waaye waruñu ko wax bala tubaab bi jàppee ndax kuñu jàpp mooy koo xam ne dañu laa jàpp daal dee saagal ñëwaatu waaw moom nag daa liggéey woon te ba muy ñëw indiwaat la ay ndam kon day mel ne kon ba mu jàppee tubaab bi kon nañu war deex loolu mooy kon kenn loru ko maanaam loolu mooy boo gisee jaar yi am mooy
kenn loru ko mën nañu ko teg mooy sëriñ bi diir bi mu nekkee tubaab bi dañ nga def ci ay loraange lor gi mooy comme ñu faagaam ko ba li mu bëgg a def loolu mooy lor gi waaye day mel nit ki lu mu la mën a def ci métti lu rek maanaam teew laa def li nga war def mission bi yaa ngi koy def rek lor bi tey booy jàng lu métti bu dee yaa ngi jël bind te xam li ngay jàng rek lu daal ci métti rek amoo jafe-jafe daa war a kon kon day mel mën nañu koo tekkee mën nañu ko tekkee noonu dallani allahu ala muhammad wa qaadani muhammadun li samad xam day mel yàlla moo ko taxaw na jug waaye nag daa mënti woon a ñàkk jaari ci yéen bi waaye moo tax ba mu demee ba ci suñu borom moo ko taccal yéen bi yaa ko yóbbu ci suñu borom subhanahu wa taala lam yaxfa kawni xalilan xibba lillahi wa rasuli lan aqba waaw moom dafa nekk xarit ci yéen bi sallallahu alayhi wa sallam nekk xarit bi yàlla tey foofu dañuy seetlu ne sëriñ bi mu gisee yéen bi mu xamal ko ne yéen bi xamal ko ne sama xarit nga tey yow bëgg ma ngay am benn jafe-jafe léegi nag nañu xoolaat naa xarit gi naka la ne ñaata nañu ko war a multiplier ba xaritam bi demee maam ba jàllam jàpp noonu du ko man mu dem ba génne loolu maam bu ñëw woon ko ne maam sa xarit bi kat def na loola rek te def na ko mën na ko léegi kon xarit googu kon ñaata nañ koy multiplier yaakaar naa ko milliards yoon nañ koy multiplier yi ngi bàyyi xel fi nga waxee kon day mel ne kon xarit bi dina gën a xóot nga xam ne kon képp ku ma sa xarit toog moom xarit gi maanaam comme da koy fawqa da koy weer ndax dem na yow tey ji ma bëgg la nga nekk sama xarit mu ñëw ma tegal ab combat nga dem ba gagné combat boo ñëwee xarit gi dina gën a day gën a yokkoo day gën a yëkkati gis naa ne kon xarit boobu kon daanaka mënees ko misaal waaw lillahi wa rasuli lan asabba karamati xatti yadi loolu lu yéeme la sama mbind sama karama mooy sama mbindum ndox ngi si maam jara waxe nga xam ne li yéeme mooy karama gi mën nañ cee misaal dañuy jàpp ne xasida yi ak mbind lettre yi mu bind karama lépp lu mu bind day dugg ci karama ndax waxut maa karamati xatti yadi la wax maa comme mbind lettre yi mu bind borom daaroo comme ko mën a bind lépp rek mën nañ cee jàng mën nañ caa jariñ lépp lu jëriñ waaye karama googu mën nañ cee joxe misaal ci xasida yoo xam da ngay way yeneen bi waaye ci biir way googu mën nañ cee génne waale suñu soxla mbiru politique bu ñu xalaatee mën nañ ko ci génn mbiru économique waaye ni ñu war a wootee jëm ci yeneen bi gis nga sëriñ latir masaa ko dégg mu wax lu am solo ci sëriñ bi bokk na ci mën a waxam ak maanaam politique donc mo du tudd maa defati yeneen bi maanaam saa buy tàgg maanaam day tudd maanaam may yi ak xéewali ak combat yi nga xam moo ko gañe waaye du mos a tudd maanaam defet ndax parce que booy xeex boo nekkee ci ak politique di xeex booy tudd see defet day mel ne yaa ngi yëngu ak faible ko te buy ak faible damaa dem chaque jour danga war a ëmbal sa bopp boo gisee tubaab bi noonu xaw a doxee tuuti mooy ñoom duñu wane seen i njuumte seen i baax dañuy wane dañuy ëpp ay njuumte ñoo ne ëpp ay baax foofu suñ bi loolu kon waaye ne ko ne bu ñu taggee yént bi day tudd maanaam defet yi maanaam victoire rek lay tudd li nga xam ne ci yént bi moo ci gagné moo ci dàq noonu waaye du mos a tudd ak si ndax loolu day mel ne ci pédagogie maanaam bu am solo ci xeeti woote dégg nga ba tey tamit ci wàllu karama ci li muy bind ni muy yéetalee maanaam diini nga xam day mel ne jëmmi ay mbindam boo seetloo saa yu bindee dana wanewaat aw yoon ci la ñu war a bindee ak ci li ñu war a mel maanaam boo seetloo li mu taalif ci wàllu ay mawaahibu xuddoos ak li mel yëpp day yëg ne ak faraaxa am na téere boo xam ne maanaam téere bu jafe day fekk matière boo xam ne jàng ko xaw naa jafe ci jamono yooyu wala am téere bu yombut moo yaa jël ay responsabilité loolu moom ci la fekk baax dañuy wax maanaam comme saahibul mubaadaraat moom mooy suñu duga waaw saa yu mësaan gis loo xam ne war na ko def di ko xaar kenn day def ay effort am nga xam ñaan kii kon xanaa kon ci zahir day war a toll ni kenn ci zahir muy taalif ay mawaahibul quddus ngay waa ne kat moom boo gisee loo xam ne da nga ko war def ci lislaam moom bu tax amul ma gone da nga ko war def loolu mën nañ ko joxee ci moom di gis nga lu mel ne saarutullah mu taalif waaye nag daal ci génnewaat daal ci wane ne ci yoon karaama xat yi day feeñ ci lim bindee xasida gi nga xam ne saarutullah naxaw dana jàng waaye nag ci méthode bi mu la jàngale dina la jaaralaal ne kat ñu jàngalekat yi ñu bari dañuy juum ci ni ñuy defee dara ba saydu jaa xamru loolu dañuy gis ne kon njuum te waaye ne nañ jël xam-xam bi te bàyyi tuddi dañuy gis maanaam français bi ñu koy jàng fii nii ci tax njàng mi jël temps mooy comme li ñu jaawale ba ñu boole saxaafa bi ak làkk bi ndax aw làkk rek jël ay addu bari ñaari weer ñett weer baax na waaye ak culture moom ak la ci nekk ci ay ak gëm-gëm mooy idéologie la ci nekk ci ay bon mais moom mën naa dem fii ba adduna tuuti di nekk di culture boobu jëriñ nekk aw làkk moom day jeex waaye ak culture ak gëm-gëm moom sa suura yi kii saa yi fekkee lu ko tax a def fenn ab culture ak gëm-gëm rek mu fenn moo tax wala suñ bi loolu dañ koy seetlu ci moom buy jàng misaal yi muy joxe dafa joxe maanaam ci jaamu yàlla ak ci yu ni mel
nga xam ne kon loolu karaamati xattiya di mën nañu jox misaal yu gàtt ci loolu maddal ya sirral masuna fil xilaab waaw te kon suñu borom da ko jox sirral masun ci li muy bind man qaabilil qur'ana afdalal kalaam wasala ila al qur'ani fi sadri wa fi yadi bila zajrin wala muqawis xidmatu xayril aalamiina qad xalat fi kalkali asraarahu fadaxalat gis nga faa ji day wax ne mbir yi amul jafe-jafe doo bu ko ñëwee rek fadaxalat maa tax tiif naa am day ñëw rek doo am jafe-jafe ndax moom daa sell moo tax ci biir ak biir kon yaakaar naa mën nañoo taxaw foofu wasalaamaaleykum wa rahmatullah